maaleykum mbokk ci internet yéen ñi ànd nañu suñ seen bi di Buzz Total TV ñu dëkk ak yéen ci ay xibaar rek mel na ki si nag liste bi ñu jëm si élection présidentielle 2024 mel na ki si nag candidat yi mi ngi yokku benn par benn mel na ki si nag ku ne xam na ne Déthié Fall tey jii si ngoon la doon def déclaration di xamal na kat bëgg naa jot li nga xamante ne si ne moo dim réewum Sénégal wax na fay ambition yu bëree bëri bëgg naa dagan baatu askan wi daal fu présidentielle 2024 moom kii di Déthié Fall ba mu fii commencé nag nuyu na kilifa diine yi nuyu waa Sénégal ñëpp nag di leen wax rek mi ngi bëgg samp li nga xamante ne si na moo di ndëndam 2024 bokk si ñuy jongente di woote li nga xamante ne si na bëgg nekk présidentielle 2024 moom ki nga xamante moo di Déthié Fall.